au niveau du bureau numéro 3 à l'école Mas Massaër Niane. Aux dernières nouvelles, le vote a repris parce qu'ils ont réalimenté en bulletin. maa ngi jéglu wolof la wax rek école Mas Massaër Niane amoon nañu ay problème mu bulletin waaye léegi vote bi reprendre na ci liñ ma mujj wax ndax dolli nañu ay bulletin wu gëm sa bopp yu manqué woon ba ñu arrêté woon vote bi ci école Mas Massaër Niane lu ko mooy def na 5 centres de vote yi nekk ci commune bu Mermoz Sacré-Cœur yëpp alhamdulillah les choses se passent normalement seulement le taux de participation est très faible comme vous l'avez constaté mais mun nañu jàpp ne parce que naaj bi dafa tàng na lool mais du ñàkk comme fi mu nekk nii gars yi sekkeen yeeg njaween yi xewlu nañu ba noppi voilà xëy na nag dana nu génn dem voter ji parce que li am solo mooy dem defi sa devoir citoyen pour que ëllëg nga bañ a bokk ci ñiy fëgg ci taabal di wax ne ils se sont fait avoir le devoir moo woo kenn ku nekk pour ñu dem voter ji bu fekkee ne dañu am yéene di wax suñu xalaat ci li ci kaw nañu comprendre ne ci li ci suuf d'abord la ñu war a impliqué wu et implication bi njëkk mu ngi tàmbalee ci dem voter ji alors ci dans l'ensemble li ma mën a wax rek mooy dal la ñu nemmiku en tout cas fii ci département de Dakar fi may waxagum ak yéen jàppaguñu benn incident majeur boo xam ne am na fële ca Thionck-Essyl ca Bignona am nañu suñu benn candidat boo xam ne ñu koy wax le monsieur le maire sortant Okala moom voté gutoon ba léegi parce que dañu ko fàtte woon ci fichier bi loolu nag ñu ngi xool ak kilifa yi nekk ci kaw nu ñu koy régler c'est des incidents isolés mais benn carte am na njariñ comme yëf bi raw gàddu la donc loolu daal laa mun a jàpp ci loo xam ne mun naa ko wax voté naa nag comme ni ko yoon santaane may ñaan rek que kenn ku nekk xam ne yàlla ki war a jiite tànn na ko ba pare nañu ànd ak dal te def li nga xam ne mooy li ñu war mooy dem voté ji ku nekk na sabablu bu ñu wootee ci jàkka ji ne ku bëgg noddal ku nekk sañ ngaa fëgg sa dënn waaye li ci des yàlla moom moo ko yor nañu xam ne yàlla mooy fal yàlla mooy tànn ki ko neex te ku jiitu ña ca des félicité ko te it jàppale ko ci sas ak liggéey bi nga xam ne am na ko yéene lii man mooy li ma jàpp mooy li may wax bépp candidat bu gëm sa bopp sur près de 300 communes yoo xam ne ñu ngi fa maa ngi koy digal également suma nawle yi nga xam ne ñu ngi ci waa Benno Bokk Yaakaar di la mouvance présidentielle mais également toute l'opposition dans sa grande globalité parce que jàpp naa ne Sénégal ñun ñoo ko bokk te ay nit lu ñu bokk duñu ko yàq lu ñu bokk dañu koy sàmm te Sénégal suñu moomeel la jàpp leen ne moomuñu ko c'est pour nos enfants c'est pour nos petits-enfants on doit travailler pour suñu doom yi ak suñu jarbaat yi allahumma salli ala sayyidina Muhammad